abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. mbokk internet Mef7 TV ba tey ñu ngi fii ci biir kër sëriñ bi tase fekk suñu confrère sëñ bi ñu ngi lay nuyu. jërëjëf consoeur maa ngi lay fay. tur bi. Alaaji Cheikh Mbacke Mboup géwalu Khadimul Moustapha communicant tradi moderne animateur à la Sen TV. macha allah mën nañu xam lu waral sa teewaay ci bis bi. waaw sama teewaay ci bis bi day en premier chef mooy taalibe bu ñëw ziar si ci bisub koo xamante ni kenn la ci icône yi kenn la ci jàmbaari Serigne Touba yi muy Serigne Massamba Issa Dieye di le frère cadet di Serigne Touba nga xam ne Serigne Touba digganteem ak sëñ Massamba daanaka diggante rapport père fils la ndax sëñ Massamba bi yàlla dogalee muy gane àdduna dafa fekk Maam Mor Anta Sali bu jërëm wàcc waaye Serigne Touba ko joxul lépp bañ ko ne tur dafa ne xaaral ma laaji ko borom dafa dem ci barabu ku tedd ki sëñ Mor Anta Sali wax moom ci baate mu xamal ko ne mi ngi ko tuddee Serigne Massamba Anta Thié bu maamam kon taalibe la bu ñëw ziar si ci bisub jàmbaari Serigne Touba di rakkam di taalibeem muy Serigne Massamba. waaw ki ngeen doon interroger sànq mu jël kàddu ci kanam Serigne bi après le ministre Dame Diop mooy Serigne Fallou Mbacké le président du conseil départemental de Mbacké. Il a été député à l'hémicycle, il a été président du conseil régional de Diourbel di nit koo xam ne c'est un homme du sérail li tax mu tabbi ci politique nag dafa ne la maam Serigne Cheikh Fall moo xam ne ab Serigne war na yem ci derub jullikaay war naa mën a jóge ci dem ci jullikaay bi tabbi ci tool yi c'est un citoyen buy doonee ab Serigne c'est un citoyen et un citoyen est appelé à contribuer au développement économique social et culturel de son pays loolu moo tax Serigne Fallou di sëtub Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma Serigne Mbacké soxna loo di baayam muy koo xamante ni nii fa ñu jaarale kii fépp jaar nañ ko fa il a été à l'école coranique jàng la mu war a xam lépp ci wàllu diineem waaye aussi jàng wàllu tubaab ba am bac il a été formé à l'IPG li may wax lu ma mën a téeméer parce que maa ngi moom noo ko dundandoo boobu j'étais à l'université de Dakar mu nekk IPG la mu war a xam lépp mu xam ko waaye itam mu jëm ne moom dafa waroon kilifa goo xam ne nii c'est un patriote avant tout di sëtub Serigne Touba waaye wërta bàyyi Touba kenn di ko defar bàyyi sëti Serigne Touba yi loolu moo tax il s'est engagé en politique yàlla dimbali ko tamit nit ñi mu convaincre leen parce que il n'a pas été élu il n'a pas été choisi moo leen di war fonction yi mu couvrir yëpp ndax day sëtub Serigne Touba waaye c'est un citoyen avant tout bu wane ni dafa bëgg le développement à tous les niveaux du département de Mbacké au-delà de la région de Diourbel et au-delà du Sénégal et de l'Afrique moo tax nit ñi mu convaincre leen ba mu dalee laaj Mbacké ak Touba ba léegi ak Diourbel mosu koo ñàkk mais son secret c'est d'avoir convaincu la population mooy lépp lu mu am andi na ko Mbacké lépp lu mu am bokk na ko ak waa région de Diourbel xam nga olof dañ ne tungu ñu toog ñu natt ci ëtt Serigne Fallou nit ñi mën nañoo témoigner sa bonne foi mën nañoo témoigner son patriotisme waaye mën nañoo témoigner ndax benn ci réalisation yoo xam ne def na ko muy lu yéeme mooy Taïf le fief de sëñ Modou Moustapha nga xam sëñ Modou Moustapha moo ko formé en 1939 sëñ Cheikh réhabilité ko sëñ Mbacké soxaloo defar fa palais sëñ Modou Moustapha defar fa juma dëkk booba Serigne Fallou moo tax mu jóge ci département de Gossas ñëw ci département de Mbacké ci liggéeyu Serigne Fallou ci la Taïf amee brigade de gendarmerie ci liggéeyu Serigne Fallou ci la Taïf amee un lycée moderne ba nga xam ne danañu mën a revendiquer notre place au sein de l'intelligentsia du mouridisme parce que sëñ Cheikh Gaïndé Fatma maamam a contribué à la formation d'une grande élite mboolem ñi jàng Sénégal am benn posture bi à tous les niveaux Serigne Cheikh loxoom jógu ci ba ci ki yoroon réew mi Ablaye Wade Serigne Cheikh bokk na ci ñu ko jàppale le grand savant Cheikh Anta Diop Serigne Cheikh bokk na ci ñu ko jàppale buñ doon lim tey ñi Serigne Cheikh formé kon nag ab sëtam il ne doit pas être en reste il doit être un patriote convaincu waaye la muy am muy delloo ko ca gox ba nga xam ne fa la gane fa la fekk baax Serigne Fall def na ko moo tax il a su convaincre non pas par les beaux discours mais par les actes il a su concrétiser ses actes loolu moo tax musta perdre mu ko département de Mbacké ni la région de Diourbel jërëjëf waaye nag sëñ Fallou nag du ma daaneel ci moom te waxuma ko la sama baay daan wax baayam Serigne Mbacké ko jur Serigne Cheikh ko jur soxna Fatma ko jur gànkala ma du ma xurija bala ñaan ma xurija biri maa ngóori borom bëgg ma ko du ko mu jaariñ dama sas ma coro fay saas ba Serigne Mbacké ko jur Serigne Cheikh ko jur Cheikh Modou Moustapha mi andi raay bi juma Touba andi sëñ Bamba Touba mbokk nañ Cheikh lay mu ci luwaag dëgg Moustapha Aminata Baara Aminata loo xarimaam Diop Aminata yàlla xujakumba Séré xujakumba Fallou xujakumba Maam Diagne xujakumba Serigne Fallou Serigne Mbacké Serigne Cheikh Modou Moustapha Khadim yaakaari jaam abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.